ñu daal di Abu salaamaaleykum ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi leen di nuyu di leen masawu aussi ci coono. Abdou, sa première réaction ginnaaw ba ñu dégg ne kat poussé Badara Gadiaga actuellement yóbbu na ko institution. waaw loolu mooy information bi nga xam ni moom la ñuy jot a dégg mu commencé di véhiculer mais ñun taxawaay bi ñu am rek mooy di annoncer le peuple di annoncer aussi les chefs religieux di annoncer aussi les forces vives de la nation et la société civile. Amadou Ba bi nga xam ni moom la ñu woowoon mu wax li mu wax Badara Gadiaga répété ko. Amadou Ba génn na démb génn na ci foofu cyber dem ba toog conseil national ba le premier ministre le président du parti PASTEF di ko remercier ne ko jàmbaar nga. Badara Gadiaga nekk ci loxo yoon ñun nag dañu wóolu yoon mais jàpp nañu ni cette affaire là le peuple bi bàyyi xel que seen chroniqueur actuellement bu dee instruction la war a dem waru fa dem. wóolu nañu yoon nag jàpp nañu ni doyen des juges jàpp nañu ni aussi tamit juges yi nekk fii ils sont libres ñun bokkuñu ci ñiy wax ni magistrats yi libre ñu ñun jàpp nañu ni magistrats yi am nañu liberté. L'affaire Badara Gadiaga nag actuellement ñun li ñuy yëgal peuple bi mooy ñu informer leen que ni ñi ne ci biir li tax boobu ba léegi mënuñu wax lan moo tax mu yéex lan moo tax mu traîner lan moo tax Amadou Ba nekk ci biti. Instruction nag moom jàpp nañu ni mënul am ci dossier bi ñun jàpp nañu ni relax moo war a mën a am ñu bàyyi ko mu ñibbi classé ko sans suite parce que Badara Gadiaga deful dara parce que fu Amadou Ba nekkee ci biti dem ba toog conseil national ñu libéré ko déglu ko mu dem ñibbi kon Badara Gadiaga bu nekkee ci loxo yoon dañu jàpp ni bu yeggee ci juge yi dinañ ko libéré en attendant nag ñu xam parce que démb gis nañu ñi jiite administration bi di wax ci magistrat yi ñun duñu wax ci magistrat yi parce que démb yéen a ko gisandoo woon nañ ko di ko laaj ci leneen moom mu refusé ko tey indi nañ ko yóbbu ko pour nga war a jàkkaarloog procureur jàpp nañu ni nag procureur de la république askan wi la fi nekkal jàpp nañu ni aussi tamit doyen des juges askan wi la fi nekkal et la justice xawma rendu pour le peuple et le peuple avait dit hier et avant-hier que Badara Gadiaga deful dara dañu ko tooñ parce que Badara Gadiaga droit la wax Amadou Ba moo tooñ Ousmane Sonko Amadou Ba moo offensé Ousmane Sonko Amadou Ba moo attaqué Ousmane Sonko Amadou Ba moo tuddee médecin Ousmane Sonko prostitué ki fat Ousmane Sonko ñun dañ jàpp ni dañ ko waroon jox chevalier national de l'ordre et du mérite parce que bu dul woon kooku tey Ousmane Sonko du wér ba taxaw Amadou Ba tiim kooku amul respect ci Ousmane Sonko taxaw ne kooku prostitué la donc pour man nañu régler la situation te wóolu nañu justice kon fi mu nekk bi ñu ngi toog di xaar la justice en attendant ñu informer l'opinion nationale et internationale que l'affaire Badara Gadiaga Amadou Ba mi nga xam ni moo accusé mi nga xam ni moo lire droit ci anam boo xam ne ni noonu la ñu ko bindee ci lu ma jàpp Badara Gadiaga ne ko yaa ngi tuumaal sa leader ñu di indi Badara Gadiaga bàyyi ko fi contre-feu bi am nag diggante démb dama jàpp ni la mobilisation de Badara Gadiaga moo ko waral pour man en politique ils ont organisé un contre-feu pour indi une dualité entre Diomaye et Sonko pour faire oublier l'affaire Badara Gadiaga parce que hier Ousmane Sonko répété na Badara Gadiaga 3 fois kon nee na Badara Gadiaga kenn nekk fa woon kon moom mu ngi doon seetaan nee na am na ñu fi waroon ñu ñëw ci yëfu Badara Gadiaga bi te Badara Gadiaga te ñooñ dañ leen waroon woo ci yoon kon mu ngi doon seetaan Badara Gadiaga donc li ñu ne Badara Gadiaga commencé na taxawaay boo xam ni sénégalais yi wóolu nañ ko moom la bëgg a def contre-feu bu ko defee les militants ak les journalistes du projet ñoom ñëpp ñu concentré wu sur l'affaire Ousmane Sonko et Diomaye alors que loolu contre-feu la parce que loolu il s'agit seulement de démission ou de démettre mais pour casser l'affaire Badara Gadiaga moo tax Ousmane Sonko daal di indi le débat parce que li amoon fële keroog du woon conseil national conflit national la woon et contre-feu national la woon pour faire oublier l'affaire Badara Gadiaga donc aujourd'hui yéen journalistes yi ak sénégalais yi bàyyi leen xel ni actuellement Ousmane Sonko veut éviter dualité Badara Gadiaga ak Ousmane Sonko parce que peuple bi Badara Gadiaga lañ jox bopp moom lañ jox nopp donc pour éviter ça aussi bàyyi leen ci xel bu baax a baax peuple bi nañu surveiller l'affaire Badara Gadiaga ñu ngi woo les forces vives les partis politiques
les hommes de droit ñu ñëw taxaw teewlu dossier bi suivre ko parce que Ousmane Sonko jàpp na ni warul jàkkaarloo Badara Gadiaga. dañuy dégg ñu ni tontu ko laajte par rapport ak Badara Gadiaga xaalis mu am wala boog yenn ci ay biens yu mu am loolu moo ciy indi. xam nga loolu li xew mooy doo ci avancé parce que Badara Gadiaga moom benn dossier la ñu wax dañ ne xaw ma déclaration de bonne mœurs loolu la ñu ko wax li ñu ko accusé déclaration de bonne mœurs donc kooku ñun xam nañ ne Amadou Ba moo def déclaration. moo accusé médecin Ousmane Sonko Adji Sarr parce que ñun Ousmane Sonko daf ñu waxoon da doon faju moom ba fii may wax ak yéen damaa jàpp ne ni Ousmane Sonko da doon faju Amadou Ba moo ma wax Adji Sarr ni prostituée la et jusqu'ici on attend la plainte de la famille de Adji Sarr et la plainte aussi des inconditionnels et des talibés de Ousmane parce que waruñu jël seen sëriñ jël seen kilifa ba pare di ko ne prostituée moo ko doon faj loolu du dëgg du yoon pour li des nag mooy le débat politique et les stratégies politiques de Pastef c'est aujourd'hui éviter dualité Badara Gadiaga et Ousmane Sonko. Ousmane Sonko aussi, il veut créer une dualité mook Diomaye pour éviter Badara Gadiaga. Donc, soyons prudents. Nous bàyyi xel ci loolu. Non, yooyu yëpp mënu ci am parce que Badara deful diffusion de fausses nouvelles. Badara deful aussi tamit offense au premier ministre. Amadou Ba moo def offense. Amadou Ba moo lire droit ci beneen anam. donc amu ci ñun ñëpp témoigné nañu peuple bi témoigné nañu donc amul diffusion dafa gën ci yokk rek xam leen ni amu ci. bëgg naa aussi nga ñëw ci sortie premier ministre démb. ne réew mi problème autorité la am. waaw dama wax ne la premier ministre. bu la nee démb dafa sorti lu tax moom c'est Badara qui a suscité ce conseil national donc bu dee ni parti bu normal buy fonctionner si 3 heures de temps lañ mën a créer conseil national. cela veut dire que la mobilisation de Badara Gadiaga hier soir moo amené le président yéen kañ ngeen jot information bi ci matin bi ngoon gi bu taxaw def ko c'est parce que mobilisation boobu la am moom da doon suivre donc li ngeen ci war a mën a jàngal rek mooy Sénégal nañu def pétition pour libérer la République pour libérer la justice parce que bu dee premier ministre bi amul jotu liggéey day toog di seetaan Badara Gadiaga day toog di seetaan Badara Gadiaga buy wuyu ji ak la fa xew ak ña fa nekk kon mooy wane ni suñu premier ministre ak suñu administration liggéey waaw loolu xam nga waa Pastef musuñu dem ci plateau yooyu te plateau yooyu mu ngi dox léegi ñoom li ñu war a xool mooy seen plateau yi ñu créé woon ndax def na effet donc plateau yi ñu signé convention ak ñi ñu créé woon ak télé yi ñu àndaloon lu tax ñu perte bataille d'opinion bi lu tax ñu perte bataille communication dañu war a évaluer seen bopp parce que TFM ak Sen TV ak yeneen télé yi ñoom ñu resté ci côté peuple bi ak accepté nañ leen mais ñoom la seen communication échec actuellement ñu bëgg relancer communication pour attaquer TFM mais TFM ku ne xam na ni TFM est juste ci information ñëpp la ubbil micro ñëpp la fa nekkal donc pour ñun li mu indi nii yëpp créé ko le conflit national wax naa leen ko ne le conflit national bi mu woote woon démb c'est pour créer une stratégie pour faire oublier l'affaire Badara Gadiaga parce que il évite la dualité de Badara Gadiaga parce que Badara Gadiaga a réussi à réunir toutes les forces vives Badara Gadiaga a réussi toutes les forces de la société civile et les hommes politiques ñëpp réagir donc dualité boobu lay daw moo tax mu indi lii moo tax raison pour laquelle aujourd'hui crise yu bëri moo am y a plusieurs crises maintenant l'affaire Badara wax naa leen ni affaire Badara Gadiaga moo nekk le débat primature moo nekk le débat à la présidence moo nekk maintenant ñu indi ko maintenant à la justice aujourd'hui Badara Gadiaga mooy def effet léegi pour éviter Badara Gadiaga mu indi Bassirou Diomaye Faye mais assemblée dafa nekk en session dafa faire fin de session conseil des ministres am na ñu indi conseil national bi démb daf ko waroon tuddee conseil national Badara Gadiaga parce que conseil national Badara Gadiaga moo indi woon pour éviter ça non pour l'instant nii bàyyil ma dugg ci biir ngeen traduire loolu en français xool li xew ci suuf mi ngi noonu mbokki internet dégg ngeen kàddu damay dénkaani sama micro doo war branche power bank après ma dellu soir